wa wajaba warna al imanu gëm ni annal asa naka jeexit li rabbina ñeel na sunu borom wala yakunu te du nek lil wara di ñeel mindeef laysa yakunu du nek fi jamihil alamin ci mboole mindeef yi mu aktirun aji jeexital fi asarin ci jeexit ma jumman di doon zali al yaqinu modi woluga gëm ab dogal da wara ag ci ki gëm yalla mu wor ko ne yalla kep mo fi nek ak jëfum lepp lu yalla rek jëf yalla li feñ sax ci mindeef melne mindeef ko jëf ci deug deug mindeef ma jëfuko yalla ko jëf nek buñu gisé sawara melne day lak wala ndox melne day mandal wala jësi melne day ray wala bu asaman ci tawé suuf ci toy melne taw bek suuf ci ñoo saxal loolu lepp du dara lu may lu yalla wone rek ndax bëgg doomi adama dagam yalla defal nako xel mu xam buntu ba nga xamne mom lay wuti bu bëgge jariñu xam fa wara aw bu bëgge mucc ci lor nga xamne amul menn mindeef mo xamne man na jëf dara lu mu tuti tuti lepp rek yalla waye nak yalla dafa sak sabab yi wutal doomi adama xel mi diko womat diko ragnelal njariñam ak loram nga xam nit bu fekkee ne dofut jegewut a dof nelawut kenn forcé wu ko tam dem ba kàllafe day mel ne kon am na tànn ci waaxu jëm ci la koy jariñ ak di jéem a daw la koy lor bu ca boole nag diku gëm ne yàllaa ko sàkk nag te da koo digal lii aaya ko lii kon ni muy sababloo ci wàllu addunaam nga xam ne wóor na ko ne bay taxuta am nawet bu jag te lu tee muy jéem a bay ak a sonn kon dagam gëm ne yàlla nay jéem a rafetal gëm ak rafetal topp te bàyyi yàlla la ca des nit nag bu gëmee yàlla ñu ne ko lépp yàlla lu am yàlla ko def loolu nangu ko ci xolam yomb na waaye la jafe mooy mu dem ba nga xamee ne xolam nangoo tut lu may loola nga xam ne lu dara tuuti tuuti fi saasay saasa da koy daal delloo ci yàlla boromam xam ne yàlla rek du dara yàlla rek fi nekk ak jëfam loolu mooy yaqin jaam bi wóolu ne amul menn mindeef moo xam ne mën naa def dara lu mu tuuti tuuti la gën a tuuti ci gis ci subat ak la gën a rëy lépp yàlla bu jaam bi àggee ci mënta gis lu may loolu xolam nëguwut lu may loolu te lu ne cocc fi saasay saasa mu delloo ko ci yàlla loolu mooy yaqin ci la jaam ñi rawante loolu nag deesul jekki-jekki àgg ca dañ koy jéem ak sabablu ak di ko ñaan rek ba àgg ca kon lim daane lu bunt bi mooy war na noo gëm ne jëf lu mu tuuti tuuti jeexit lu mu tuuti tuuti yàlla waaye mbindeef mënut sañut xamul sax dara bay def yàlla rek moo sàkk lépp te leen lu ne moo cay sopxandiko du tee nag ci zahir ñu koy askane kam feeñe ca moom rek ndax mën a doxal àtte bi yàlla ci kaw suuf rek waaye ca dëgg-dëgg lépp yàlla kon juróom benn li nga xam ne moom lañu war a gëm ci lislaam sëñ bi teqale na ko gëm ab dogal moo ca mujj loolu mooy xaaj bu jëkk bi ci téere bi aju ci wàllu gëm yàlla ñu koy tuddee tawxiid mu jàll si ci al islaam baabu li ab bunt la fil islaam yi ci yooyee santaane yàlla
islaamukum seen islaam yaa ayuha sigaaru yéen ndaw ñi liman ñeel yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko adduniya adduna watilkat daaru ak googee kër dikrul ilaahi mooy tudd buur bi wa salaatun ak julli wa siyaamun ak koor xajjun ak aj zakatun ak natt asaka kullu vi képp ci yuraamu def na ko sàkku xakk man mbir mu muy aj war diine ji ci boppam dañ koy tuddee al islaam te li ko yonante bi waxe ci hadis ba te sëñ bi di ko jàngalee noonu am ci xaaj boo xam ne moo tudd al islaam te mooy wéye santaane yàlla ci kaw suuf nit ki xam lam war a def di ko def xam lañ ko aaye bañ koo jege xam itam li nga xam ne moom la doomi aadama yi war a jëflante ci kaw suuf na ko yàlla xàlle aw ci xàll woowee te bañ koo jàdd daañu ko wooye al fiqhu daañu ko wooye al shariha xaaj boobu moo tudd al islaam ñu wooye ko fiq nag moo ci gën a bari mu ne nag yéen ndaw ñi bu ngeen bëggee xam nu ngeen di wéyee santaane yàlla ci kaw suuf yàlla mi moom adduna si ngeen nekk moom àllaaxira jee ngeen jëm xam leen ne lislaam am na juróomi ponk ba ci jëkk mooy seere ci làmmiñ ne laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah seere ci làmmiñ ne yàlla rek ay buur boo xam ne jaamu ko day am njariñ ñàkk koy jaamu andi lor muhammad it mooy ndawam lim yónni moo koy jotlil la mu bëgg bañ mën koo topp ak la mu bañ bañ mën koo moytu gëm yooyu yaar gëm ne yàlla rek ay buur muhammad mooy ndawam faw gëm ko ci xol bi mooy dellu ci tawxiid bee nga weesu seere ko ci làmmiñ wi nag bañ xam ne kii ab jullit la di ko àtte bi lislaam loolu moo dellu si fii ci fiq maanaam moo dellu si ci sharia kon laa ilaha illallahu muhammad rasulullah fas gañ koy fas ca xol ba day dellu ca tawxiid seere gi ñu koy seere ci làmmiñ yi bañu mën a àtte kooka ni ab jullit la ba awale ko ci àtteb jullit loolu day dellu ci fiq mbaa nga lay dellu ci lislaam wéye santaane yàlla ci kaw suuf mooy benn ponk ba ponk ñaareel bi mooy saxal julli juróom ñetteel woor weeru ramadaan ñeenteel natt asaka ci ku mu war juróomeel nag aj màkka ci ku mu war juróom yi ñooy ponki lislaam mu teqal leen nag benn benn njëkke tudd yàlla gi